الحمد لله رب العالمين، الحمد لله حق حمده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، سيدنا محمد الفاتح الخاتم الناصر الهادي، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي اللهم عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر، ولتعطفي بنظرة تأتي لنا بالظفر. نيجي سنو تيري الرسالة ابن أبي زيد، نيجي باب في البيوع وما شاكل البيوع. من والبيع على الخيار جائز إذا ضرب لذلك أجلا قريبا إلى ما تختبر فيه تلك السلعة أو ما تكون فيه المشورة. من والبيع جاي على الخيار تتن له كي جايك كي جنديب ñam ñaar ñepp ñu déggo deppo ci kaddu ila daraba ndem sadd nañu lidalika ci lolu ajalan app qariban bu jégué nga jélé wax jacha mo taw malik inna hadith bi anti ya muhammad sallallahu alayhi wasallam wahmuni المتبايعان بالخيار ما لم يتفرقا. المتبايعان نياري جايانتي موي كي جند كي جاي نيام نياب نيام نيار بالخيار نيغا تا تانلوغا ما لم يتفرقا فيك تقريكو وود واو ليغي نا كو نيك مان ناني تان كو نيك واخ اه ما نيو ديغو سي كادو نيام نيار motax moni ila daraba dem sad nañu lidalika ci lolu ajalan app dib bo xamanteni qariban bu jégué la waaw ila ma jëm ci la nga xamanteni nak tukhtabaru dana xibar fihi ci mom tilka silha ñu leral dal lim bëgga wax ci bobule bagas aw ma takunu fihi wala mu nek ca waxante bobu ñu doon waxante kenn ci ñom المشوره دا فا ام كوموي ديسول موي ني وادي دا فلاي جاي مونتر ولا دا لاي جاي تليفون ген وقتان يين ñaar nga ni ko ah ndax man na ko yobbu ñaari fan ñetti fan ndax ma xol ndax mom batterie bi du gawa wacc wala ndax écoute bi baxna wala su dé téléphone la ndax du wacc heure ndax du avance ndax du reculer du yex monela waw wala nga yow nga jënd téléphone bi waxtaan ak mom niko dama koy jënd kat dama way nak dama koy xol waw daal di ñew indi ko ci ku xam téléphone wala ku xam montre niko daal dama bëggoon nga xolal ma li ndax marque bi baxna wala daal legi nak diiso koku ngay diisol tax nga ngeen waxtaan yeen ñaar su baba lolou dana mëna nek lolou yépp ci diso bi la nek waye nak day fekk ben ñeek du ci dugg motax moni walay juzu du dagan mukku nak an naqd fay moy joxe ñeek la fil khiyar ci tan loga fas fas ba ñu warona fas ñam ñaar ha di téewal dara di ko tek lolou du ci am wa kenn ki ni dara tek ni teewal jeeg gi ni xaaliss baangi ni ñu wara fa ñu wara kon kay jaay kon nak jaay ak gënal jëndante la lolu nekatul xiyar motax mo ni wala ya juzu du dagal mukkudi an naqd teewal ga fil xiyar ci tan nga teewal jeeg lañu wara na faye wala fi uhdati thalathati thalathi wala ci kolare ñetti fan pass pass bo xamanteni ñetti fan lañ koy
دهل بي نيت فان ولا في المواضعه ولا في سيبنتغا موي ترتر لو غن دون واخ فكانتين دا فا ام ترتر لو بي سي ام لو نك بي شرط دا فاي نيك سي شرط والنفقه فايغا ولا ديبانس با في ذلك تي لولو فايغا moy lañ ci wara fay yépp wala lañ ci wara dépenser fi dalika ci lolu wa dhaman ak garantie ga ala al bai'i mi ngi ci kay jaay ki jaay mom lañuy tanlo mom moy joxe tan gi moy joxe diggi moy joxe tamit terterlo bi ñu wara terter teral ndax mom mom moy jaay mo ni ñaa moy wax ñetti fan nga may la koy lañ koy def nangam nga may fay waw budé limi jaay jam la wala lu melni ki nonu budé jam bo xamanteni jam bu ñaaw la monela sama jam bi ka dama la koy jaay dama la koy ki man nga ko yobbu ñaari fan net fan waye nak doko delo ci wat wala yu melni ki non lepp lu mën ci jaay dal terter do ba mom waji mo koy def ki jaay mo koy def ci kimi waxante na mu nek ko xamantene kum wolu la mi ngo motax mo ne wa inma wernani nak yutawadau des nañu terterlo listibra'i ci laplu aljariyatu jeber moy jambu jigen alati ba nga xamantene lim firashi jotna jël lal jam bo xamantene jambu jigen la bo xamantene mom jotna am borom keur wala bok sangam don na jefandiko ak mom fil aghlabi ci notel ci li gëna not awilati wala ka nga xamantene aqar sahna al bai'u jayga bi waqiha ci sey gum dans ci sey ci sey ak mom d'accord on nani ki kat mustan sey ak mom wa in kanat fekente na dafa nek waxshan lo xamanteni daño ragal ci mom ngir mu nek ko xamanteni dafa eumb mom lañ tudé am ties ko xamanteni dañ ragal ci mom am ties ragal nañ ci mom mu eumb wala lol konak wala tajuzu du dagan al bara'atu denga moy day taluga han min al haml ti amga illa hamlan zahiran dul ambu ku fay gu ler nañ ni moy gu bir rek su fekenteni lu ambu mom digen mom buñ ko jaaye fek mu ambu mom ñep xam lañ lan moy atti mo xam jam la mo xam du jam ken du ko laal ludul ka don ndek and ak mom rek mo am droit and ak mom budé sangam la budé jekaram la lolu budé lenen lu mën ti don légui nak buñ la jaayé jam bo xamanteni mom xamo ndax dafa am wala det ragal fo nga leer lako bam leer ma istibra bi wal bara'atu daytalu ga nak fi raqiq ti jam ja'izatun dagan la mimma lam ya'lam al bai' fekente xamuko aji jaay ga nga xamantani moy jaay mom fekenteni xamul won ni ki li def ko dar wala nangam ambna wala yemeni ki non waye nak bu ci xame ben ayib ko pare neub ko su ko defé kay su ko bëggon delo wat da koy ñew delo ci wat waaw ndax bo jëndé nit fekk na bobu amna ay bu ci nek wala yu melni non comme ni ngi ko jangé won mom motax muné wal bara'atu fi raqiqi jaiz day talu ga lu bir la lu fej kon nga déggé ci ni kudul jam mom du dagan gis nga wal bara'atu fi raqiqi jaizatun kon kudul jam nak kon du dagan lol moy li gëna sew
motax mo ni ma mimma lam ya'lam al ba'i' moy lo ci la nga xamanteni xamuko mom jaay kat wala yufarraqu desu takali bayna ummi wa waladiha digante nday ak domam fil bay'i tin jaay hatta yusghira batam faqe mom xale ba dal ngay tuddé fokk moy ay bañam fokk ba sax bañam yépp dañuy fokk yi wara fokk yépp fokk ba saxaat ba gemeñ gi bur lol lañ tuddé fokk na jang hadith yent yalla muhammadin sallallahu alayhi wa sallama mun man farraqa بين والدة وولدها فرق الله بينه وبين أحبته يوم القيامة رواه الترمذي موني كيب كو خامتاني يرنتي يالا محمد صلى الله عليه وسلم مكو خدي موني كيب كوي داخالي ديغنتي واجور اك دومجا tadi wajur bu jigen lañu wax yalla dana takale sen digante ya ki nga gëna bëgg bu yowal qiyamé motax fi ñu wara bayyi xel ni dom mom bu nekké ndaw ci yaayam rek la wara nek dudul nak la gëna bax ci njëriñ ca dom ja nek waxtaan ba jubo pour entrer xalé bi ci jangam wala ci yaram wala ci tar yoy melni kena way dal nday ak dom dal ken waro len takale donte ci jaay la sax nga boole ñom ñaar ñepp jaay kenn wala nga teyele ñom ñaar ñepp way jaay ki ke jaay ki kele lool kenn du ko def shari'a rafelu ko wa kullu bay'in fasidin fa damanuhu min al ba'i' bepp njaay bo xamanteni dafa baxul jaay mu bon fa damanuhu min al ba'i' garantie ga ak la nga xamanteni mom lañuy wax ni mom moko wara joxe moko wara fay moko wara garantie ma ngay nek ci jaay kat ba li ngay jaay dal fek joxoko ki ngoy jox han rek yow yaay responsable ba legi وإن قبضه لم يملك نك المبتاع جند كبي فضمانه غارانتي بنك من المبتاع ماغا تيا كاغا خامتان موم مو جند من يوم قبضه تي بيس بامو نغبي لا نكو دون جاي اللهم لودول نك داما نيو جند سي ياو دارا ناني ما دانا لاكو غارانتي وير بو ياكو ما فايلا بابا سون كو سينانتي نك ما سو بابا ما la deweed waye nak fek joxago mako mom yegal ni suma jende ci yow dara ay buccu mané am fek min salaxo yow ya ko garantie motax moni fa in halan dem soppe kuna suquhu masemba aw taghayyara wala musoppe ko kon da ngay abal ben bi firi hala soppe ko lay firi taghayyara soppe ko lay firi comme dem wute na ngay wax ben bi rek fi badanihi tayaramam ba fa alayhi warna ci mom qimatuhu qimam yawma qabdihi bis ba nga xamanteni nepp nako waye nak wala yarudduhu duko dello wa in kana su fekke dafa nek mimma ci la nga xamanteni yuzanu des den koy pese duko tek ci balance aw yukal wala den koy nat ci ay pot wala ci ay andar wala ci ay pan wala ci ay berigo wala ci ay saf su baba fal yarudda day dello mitlahu kam la xamanteni lolou lañ ko joxone nit dal boy dello dara luñ la joxone lañ la joxone rek lolou ngay dello wat wala yufitu durawale de arriba'u kariya حوالة الأسواق يا حمتني دانيو وور كريا دانيو وور مارسيا
xam nga su fekkee da nga am loo xamantene da nga koo jënd ci benn place place ba kër googu ak diggante marché yi ak tali yi ak yooyu am na ci loo xamantene xaal bi mën nañoo soppeeku rek prix bi gën a soppeeku. Tey jii mën naa la jaay benn terrain wala ma jaay la benn kër ci moment bii nii nga ñëw ba koo delloo si waat ñu bëgg a xàccaat te fekk na boobu jamono ba wala koy jaay mètre carré bi 5000 la doon jar léegi nag yow bi nga ñëwee di ko delloo si fekk nga mètre carré bi di jar 15000 la ma la ko jaayee woon dool nga ma koy delloowaat doo wax ni léegi 15000 lay jar rek dama ko déedéet wala yu mel ni que noonu moo tax su dee tamit loo xamante ne lu ñuy peese la wala lu ñuy natt la wala lu mënti doon rek lu ñuy lekk la wala lu mënti doon na ma la ko jaayee woon loolu nga ma koy delloowaat. Su fekkente nag la nga may delloo ak la nga may kii ñooyam su fekkente nag loolu kee mënu koo xayma ba dañuy waxtaan ba jubboo. Wala yajuusu du dagan mukk salafun lepp goo xamante ne ya juru day picc mooy day jur manfaatan njëriñ lepp la goo xamante ne day jur njëriñ loolu sharia nangu wu ko yent bi da koo tere sallallahu alayhi wa sallam. Niki tey nga ñëw nga lebal ma libéru mburu ma war la fay benn croissant te fekk na boobu yow yaa ko ci jublu yaa bëgg ma fay la croissant te yow misumul nga ma lebal est ce que ñaar yooyu ñooy am yow yemuñu. Wala yajuusu du dagan mukk bay'un jaay wa salafun ak leble ci benn xaala ñaar yooyu mënuñoo ànd leble ak jaay ñoom ñaar ñëpp nga boole leen ci benn kii déedéet loolu sharia da koy tere. Niki niki an tabia silaateni mooy mu jaay ñaari marchandise bi dinaare ni ci ñaari dinaar ila shahrin jëm ba weer masalan summa tashtari topp mu jëndaat waxidatan benn minhuma ci ñoom ñaar bi dinaarin ci benn dinaar naqdan ci lu teew lii dama ko jënd léegi mu teew nga jaay ma ko benn dinaar waaye bu ñu demee ba weer maa ngi koy jëndee ñaari dinaar tey lii 500 nga ma koy jaayee léegi teew ma fay la 500 mais nag bu dee dama koy jël ba weer wi dee 1000 francs nga ma koy jaayee mooy wala yajuusu bay'un wa salafun wa kadalika niki noonu maa qaarana salaf lépp loo xamante ni dafa lënkaloo ak lepp min ijaratin laala moom fay la mooy faytoo loo xamante ni da nga koy yooloo da nga may liggéeyal ma fay la dama la war a fay ñun ñaar dañoo war a fayante aw kiraain wala location luyaas lii da nga ma ko war a luyee moo xam télé la moo xam montre la moo xam oto la moo xam kër la moo xam lu munti doon loolu bu fekkee dañoo lënkaloo ñoom ñaar rek sharia da koy tere. Niki lan kaay ma jaay la sama montre bi wala sama télé bi wala sama rajo bi wala sama téere bi waaye à condition que da nga may jàngal fatiha ba pare wala salatu ala nabi wala nangam ba pare man soo ma la defalee loolu ba pare yow man dama lay fay wala da nga may fay loolu ñaar yooyu kenn ko boole tamit wala location tamit defal ma loo xamante ni wala nga wax ma loo xamante ni day tax intérêt di jóge ñëw ci yow pour mu mën a luyee sa kër wala tamit sharia du ko nangu.
motax mo ni wasalafu leble jaizun du dagan la fi kulli shay'in ci lepp leuf lepp lo meuna leble man nga ko leble lu meunti ko man nga lebal nit keur man nga ko lebal auto man nga ko lebal khalis man nga ko lebal marchandise man nga ko lebal ndox man nga ko lebal lu la neex man nga ko lebal illa fil jawari bamou dess jeber jambu jigen kenn munu ko leble kenn munu ko able ludul nga abal jambu jigen nga abal ko ko jigen mais jambu jigen nga abal ko ko gor sharia nangu wa kadhalika nik nonu tamit turabul fiddati sufu wurus moy fa gay di ligeye wurus ba ndax do xam ndax ñaata mo fa nek motax mo ni wala tajuzu du degan mukk al wadi'atu sipiga al wadi'atu sipiga min ad dayni ca barba ala ta'jilihi ci gawe ko wala ta'khir wala yexe ko bihi ti mom ala ziyadati fihi fek dang ca wara doli dala moy ni xaram sipi bar bi nekkon ci sama kaw moy lebalon nga ma fukki andar ciep fukki kilo ciep legi nak dañu waxone beurep sangam la la koy fayé wala heur sangam la la koy fay ndax fofu nga mako lebalon waye man nak dama la koy fay legi genn ci waye dama la ci tegal dara fukki fatak ben wala fukki fatak ñaar sharia nangu lolou gawe ko wala yehe ga yep yehe gi may la moy ni ah man kan lebalon nga ma fukki deram legi mënu wala ko fay legi mais da ngay bayyi ba fin décembre ma fay la waye da la ci tegal ñaar fuk dafa haram motax mu ni wala tajuzu du dagal al wadi'atu sipiga min ad dayni ca barba ala ta'jilihi ca gawe gan koy gawe wala ta'khir wala sa fekke dang ko yexe fi ci mom ala ziyadati ci ñaar yep dafa am dolent bo ci dolli lolu sharia nangu ولا تعجيل دو غاوي تاميت عرض بن مارسانديس بغاس على زياده تي دول فيه تي موم اذا كان ديم دا فا نيك من بيع تي جاي سا فكنتني دا ما لبالون فكي شيميز ولا فكي بانتالون ولا فكي دال ما وار لا فاي ماني لا خارما غاو لا فاي ليغي تي فين دي مو لا لا ورونا فاي ماني خارما غاو لا فاي ليغي ma pare tegal la ci nangam da fekk ñu naati joxante won dat ba jotagul app bañ joxante won jotagul mané xaram ak gaaw la fay ngir yow nga duggal sa marchandise fenen lool tamit sharia nangu su fekkente ni ci jaay la waye nak wala ba'sa ayul bi ta'jilihi ci gaawé fay zalika loolu min qardin ci bor اذا كانت الزياده سفكنتن دولنت لولا nga xamantene mom lay dolli fi sifa dafa nek ca melaw wama lay dolli fekenteni la nga may lama lay dolli mo melaw ben lañ moy dag ma joxon beurigo waye nak beurigo bi ma joxon dafa magat man ma ñew dila fay ma fay la beurigo bu bes mais même barigo bi nga male balon même barigo bobu la la fay mais nak sama barigo mo gëna bessa tos la balon nga ma ben bol wala ben brouette brouette bi ma don bi ma le balon dafa magat dafa am ay xoti xati dafa ki bi dafa toj man ma ñew di la fay ma fay la bu bessa mom lolu sharia nangu nako ndax benn melo bi rek la waman radd kep ko xamanteni delona fil qard ci bor akthar lu upp adadan lim fi majlis al qadaa ci jata yu fayga lolu faqad ikhtalifa wutena ca fi dalika ci lolu idha lam yakun fihi shartun su fekentani shart neku ca wala wa'yun wala benn dehal moy wa'd moy dik ولا عادة ولا عادة
lolou may la lolou moy su fekente ni yow dang may del nga delo ma lu upp la mala joxo te fek yow dang may fay rek lolou dafa am wute bu ci wax ñu su fekente ni chartam tele won man mala waxon ni la suma la lebalé nangam nangam la may fay chart la baxu su fekente ni nak deul la baxu fekente ni aada la aada bo baxu lolou nak dafa am ko xamanteni daf ci d'accord am ko xamanteni d'accord ci motax mo ni fa ajazahu d'accord na ca